أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen siyaare di àndaat ak yéen ba tey ci jotaay bi tey xadis yow bi nga xam ni façon nañ ci ko fàttalante mooy xadis bi nga xam ne Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhuma moo ko nettali wax ni kunt خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف رواه الترمذي عبد الله بن عباس dafa bokkoon ci ñi tuddee sixaaru saxaaba mooy ñi nga xam ne ay tuutànk la ñoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bokkoon ci saxaaba yi moo wax ni dafa ne afam bis ma nekk ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ni ma yow xale bi moo tax mu waxante moom noonu yaa xulaamu ndax du mag xale la mu ne ko yow xale bi maa ngi lay xamal ay baat daat ni ko wattul yàlla sa borom mooy bàyyil xel yàlla sa borom fuglul yàlla sa borom soo ko defee day da nga gis da nga fekk yàlla suñ borom yàlla suñ borom ci boppam moom dana la wat dana la aar tegal ko it ni ko wattul yàlla sa borom soo ko defee day da nga fekk yàlla ci sa wet mooy foo ko soxlaa rek gis ko loolu mooy te ni muy wattoo yàlla boromam nag mi ngi koy defee ci niñ déggee ci waxe yonte bi day mel ni dañ ko jëfeel ndigal yàlla yi te bàyyi tere yàlla yi mooy li yàlla bëgg ci yow fexeel ba matale ko taxaw ci ay ndigalam bàyyi ay tere soo ko defee loo soxla ci yàlla bu boobaa sa borom dana la ko defal te it li nga bëgg ci moom da nga ko am incha allah xamal ko it ni ko booy ñaan bul ñaan kenn ku dul yàlla sa borom booy sàkku ndimbal bul sàkku ndimbal ci kenn ku dul yàlla ndax dogal yi ci boppam yàlla moo koy dogal li nga bëgg aajo ji nga bëgg mu faju sàkk ko ci yàlla moom moo la ko mën defal ndimbal li nga bëgg sàkk ko ci yàlla ndax moom rek moo am ndimbal li moo mën a dimbali jaam yi xamal ni it loolu li ma la ci jox misaal da ko jox benn misaal ci ni xamal ko ni ko lépp ci yàlla la dépendre xamal ko ni ko xeet wi yëpp suñ daje woon bëgg laa jëriñ ci mbir mënuñu laa jëriñ ca mbir moomu lu dul ni yàlla sopp mooy yàlla moo bindoon ni njëriñ loolu dana agsi ci yow mooy xëy yëpp suñu dajaloo woon bëgg laa jëriñ ci menn mbir njëriñ lañ la bëgg a jëriñ njëriñ la du agsi ci yow mukk lu dul ni yàlla moo namoon ni njëriñ loola dana agsi ci yow tegal ko ci it ni ko xeet yëpp suñu daje woon bëgg laa lor ci mbir moomu ñu la bëgg a lor mooy lor jooje ñu la bëgg a lor jooje du agsi ci yow mukk lu dul ni yàlla moo dogaloon ni lor jooje dana agsi ci yow kon nit ñi bu yëkkatee lor jëme ko ci yow wala ñu yëkkati njariñ jëme ko ci yow xamal ni njariñ la wala lor jo agsi ci yow mukk lu dul ni yàlla suñu borom daa bindoo ni lor jooja dana agsi ci yow njariñ loolu dana agsi ci yow kon nit ñi njariñ ak lor nekkul ci seen loxo ci loxal yàlla la nekk te it mënuñu laa jariñ mënuñu laa lor lu dul ni yàlla la sopp wa ma tasaauna illa an yasha allahu rabbul alamin lor ak njariñ maanaam jaam ñi seeni coobare ak li ñuy bëgg du am mukk du sotti mukk lu ñu dafa dëppanteeg coopare yàlla suñu borom ak bëgg-bëgg suñu borom kon nit ñi buñ la bëggee njariñ la du agsi lu dul ni yàllaa ko bëgg buñ la bëggee lor it lor ja du agsi lu dul ni yàlla sa borom moo ko bëgg daanee la nag ni rufiatil aqlaamu wa jafati soxof mooy yàlla bind na lépp ba noppi ci waaw mooy yëkkati nañ xalima yi te kii di fenn na mooy yàlla noppi na ci lépp leen lu ci nekk day xaar ab dikk ba nga xam ne ca la ko yàlla dogal wax ni lii ci jamono bii la war a am lu ne day xaar loola
waaw lenn lu day xaar waxtoom rek waaye yàlla bind na lépp ba noppi ci loolu ci xadis bi kon dégg nañ ci suñu yàlla yoon ci bali saa saam jàngale ak wane delluwaat lépp ci yàlla suñu borom muy tawxiid ju mat sëkk joo xam ne jaam bi moom la war a am ci digganteem ak yàlla. ci contexte xadis bi ci la Serigne Touba di waxee bayit jii Serigne Touba mi ngi wax ni man sanna xayrallaahi yuux nii aw yadur wataaka fi daare ni tokkaddin wadur nee na képp koo xam ne njort na wala mu jàpp ni am na kenn kuy jariñ wala muy lor ku du yàlla loolu pas-pas bu wér la ci lislaam ndax moo taxit ku jàpp loola la mu koy jural mooy lor ak coono rek la koy jural ak yow man xam ndax lii pas-pas bu wér ci lislaam mooy nga jàpp ni lor ak njariñ ci yàlla képp la nekk. mu feddi li wax ni daal di saraa loolu mu wax bayit woo wax ni ad-durru wa naf min ar-rahmaani laysa min al-bidaani wa suudaani nee na lor ak njariñ ci yàlla lay bàyyi ko waaye du bàyyi ko ci nit ku weex du bàyyi ko ci nit ku ñuul. ad-durru wa naf min al-jabbaari laysa min al-fujjaari wal abraari nee na lor ak njariñ ci yàlla lay bàyyi ko muy jabbaar waaye du bàyyi ko ci ab kàccoor waaye du bàyyi ko ci nit ku baax mooy ku baax kii lu mu baax mun laa jëriñ lu dul ni yàlla la soob waaye kàccoor bi lu mu kàccoor mun laa lor lu dul ni yàlla la soob. ad-durru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi ba tey nee na lor ak njëriñ ci yàlla rek lay bàyyi ko mi nga xam ne mooy wahaab waaye du bàyyi ko ci ab soppe du bàyyi ko ci ab noon sa noon bi lum la bañ mun laa jëriñ mun laa lor sa soppe bi it lum la bëgg mun laa jëriñ mun laa lor waaye lor ak njëriñ ci kenn lay bàyyi ko mu yàlla kon mbooleem lu agsi ci yow ci lor ak njëriñ xamal ni loola ci yàlla sa borom la bàyyi ko te yàlla mooy ki ko dogal yàlla nag mën naa jaarale njëriñ li mu lay jëriñ wala lor ji dal ci sa kaw mu jaarale ko ci loxoy jaam ñi mu agsi ci yow waaye dogal bi moom kenn moo koy def mu yàlla sa borom loolu mooy pas-pas bu wér bi nga xam ne jullit ñëpp moom la ñu war a amee.